assalamu alaykum mbokk téléspectateur M28 news dal len ak jamm ci sen magazine Act 28 biñu len jaglél ay bëss bu nek ñu diko xati ñetti wall ba ci ñëk actualité ba ci top dossier spécial wall ba koy tej di page spécial dañuy ñëw ci wall bu ñëk bi di actualité légui lay doon actualité di xibaar yi gëna fess ci ay bëss bi ci yoonu mouride ci bop yoy li xibaar activité yi soxal khalif général koul mouride serigne muntaha mbake bachir ci ay bëss bi dañ ko yaatandando ak yeen darul moti gennuk adina ak serigne mustapha absa mbake doon khalifop serigne modou awa balla mbake genn adina alarba ci ñu wessu wéru koor ak ndogu baye fall yi di liggéey bu am solo bop suñu mbokk baye fall yi ñing koy def at mu jot diko amal ci biir wéru koor gi di ay ndogu yu ñuy toggu dañ ci dig ak ci nim gëna yaato aljuma bi ñu genn ñu doon ci amal ñaarelu conférence académie minanul bahil khadim doon ko amal feele ci juma yi darul minan daan ci dik ak yeen mbokk ci nim gëna yaato li mo gëna fess ci bop xabar yi bu ngeen taxel do tuti mo dik ak yeen ci yaatal gi ni len ko waxe ci bop xabar yi activité yi soxal khalif général koulou mouride serigne muntaha mbake bachir ci ayu bëss bi serigne makhtar sek defar nañu ci ab reportage dañuy and sétan ko khalif général de mouride serigne muntaha mbake bachir di wéel ay ligéyam ci wéru koor wi talibé yi di bayiko fu nek di ñew di ziar mbokk yi di ñew di safonté ak mom ci wéru koor wi serigne bi melni sa su nek mi ngi wéyel ligéyam rabitatul khadimiyya lil bahsina wa darisin di kurelu xam xam bu am solo lambo ay gessukat ak jangkat ñoo ñu ñewon di jeble senu liggey sukaru koor yi niñ ko baxo mouride yi diko joxe serigne saliw mbake mum serigne abdourahman serigne manoube ñewon di jeble sukaru kooram niki nonu yit kilifa yi dal di bagante ci serigne bi ngir diko ziar daru morti genik adina ak serigne mustapha absa mbake donon khalifa serigne modou awa balla mbake comme ni len ko waxe genn adina alarba ji ñu wessu serigne makhtar sek di suñu reporter dekk na micro am ñen ño xamne def nañ ay cede ci serigne mustapha absa mbake mom genn adina dañuy and tewlu reportage bi alarba fukki fan ak ñet ci wéru avril 2022 yoonu mouride xew tiss Serigne Moustapha Absa Mbake deddu wuyu boromam ci Darul Mouti li ñëk wax ci mom moy abdillah talib ak serigne touba la as gor la xam nañ ci mom ak gëm yalla gu reuy ak wolu suñu borom ak doylo ak baye ko mbiram yépp itam leppam ci suñu borom la koy delo Serigne Moustapha Absa feñ ci atum 1927 ci daru wajirum bu gor serigne modou awa balla mbake mi ñeuk wootu borom daru soxna absa jaxate don wajirum bu jigen ay melna wéru koor ci la gëna edina wéru koor itam ci la delwat ci suñu borom loolu lu ñuy tektel mom ku sell la te itam melna na dimam ak angoren mam diko wëron lepp jaamu yalla rek moko tax jox leppam jaamu yalla ko fonkon julli la julli mom nim ci melon yakarna du mëna kenn dana fa ag way ak ci fim ci aksi du yomb ndax mbollem kër gu massa am rek def na fa jakk ci jakk ji ñu tok tay di sédé ci mom té waxtu julli yépp mo koy jital bokkum lolu wana na kon mom jaamu yalla ku ko fonkon la ba ci koru ren gi rek fukk fan yi nga xamné moko fi fekk wor na fukk fan yépp julli timis nafila yalla do ko dogal mu do fe bayiko Serigne Moussa Absa Mbake nekkon borom jikko yu rafet jaamu katu yalla bu mak ku am diine nekkon nit liggey kat bu mak khilaf ak Serigne Modou Awa Balla Mbake ci la togon wuf njabot gi yaatal len beug len lol andon ak ñomit ci liggeyel Serigne Touba bu de ci nim bokalon Serigne Modou Awa Balla ginaaw bi Serigne Modou Awa Balla jige danaka sax ñom jep wuñ ko won kuñ bokal bay day melne dañ ko jappé rek kuñ ko jappé rek seen bay am yermande lol bari sutura lol itam bi fi Serigne Modou Balla jige njabot Serigne Modou Balla yi fi nekkon mi nga xamne ay jigen lañ te nekkon ay dekalem kenn ku ci nekk ci ñom na la serigne bi yore won nonu na la yore ba ci bisu tay bi dara la soppiku ku ci ne fa nga nekk la la fa daan fek bi fi Serigne Modou Balla jige lolé taxaway dara la soppiku wu ci ba ci bis bi mu fi jige te Serigne Modou Balla 82 la fi jige bo xolé 82 legi ñeen fukki at yi bu motu tit likoy manki lu tuti lay doon bi fi Serigne Modou Balla jige itam ñi nga xamne ñom ñoo wut won Serigne Modou Balla ci mom ku melni Serigne Abdou Khodous non la ko joxe won bopam liggeyel ko liggey bo xamne Serigne Abdou Khodous sédé nako ñepp dégg ko ñom ñi nga xamne ay doomi mam Cheikh Ibrahim nga xamne dañuy taxaw taxaway wajur ci mom kenn ku ci ne dang ko jital ci sa lepp
digënté ak njabootuk Serigne Touba la ko tambalé ci Serigne Abdul Ahad. Serigne Abdul Ahad mom da melni da ko jappone doom da ko defon doomam doylo ko bëgg ko bëggelu xol go xamne ñepp xam nañ ko taxaway yu ne taxawu na ko waxtu wu ne itam ñewnu ko fi ci jamono yim fi nekké bif Serigne Saliou nekké Serigne Saliou mom man na danaka man nga ni Serigne Moussa mo nekkon taw Serigne Saliou ba ci likoy firnel gis nga barki demb bi mi wacc ab liggey bi mi denkané ci ay taxawayam dafa wax na ma Serigne Moussa Saliou jangal kamel alquran bo xamne mo koy jangal bopam te na ma ñaanal ci Serigne Touba lolu woné na seen digënté Serigne Moustapha nak mom wote na fi telephone waxante ak mom ba bimu nelawé biñ koy denc biñ dene da wara agal Serigne Moustapha wote na nga xamné day wax ñuy jotali mu am ak ñom digënté ba rafet kep ko fuma sa nek Serigne Touba rek def na ngay Serigne Touba ci digënté Serigne Touba ak borom daaru ak digënté borom daaru ak Serigne Moustapha taxaway yoy yep def nako Serigne Moustapha Absam Mbacké fonk won lool wa kër Khadim Rasoul yi jox leen wacc way di leen liggéeyal doon Mourid Sadikh Serigne Moustapha Absam Mbacké yalla nugo yalla fayal ku wax wéru koor wax ndogu ji sunu mbokk Baye Fally di amal diko togg ci biir wéru koor gi muy liggéey bu am solo bo xamné ñing koy def ci walum jaamu yalla lu jëm ci walum dimbalante jappalante ak it joxe ñam ni mu amé solo ci l'islam rawati na ci yoonu mourid dañuy and téwlu reportage bu fi ci keur Serigne Touba fi ci jumaay ji fi nga xamanteni fi la ñuy wacce ndogu yi nga xamni mom la Baye Fally di indi mu doon liggey bo xamni ndigal la Cheikh Ibrahima Fall moko doon defal Serigne Touba ñi fi tok ñepp ci ay khalifa di wéy liggey bi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall muy indi ay ndogu yo xamanteni bi ni suñ ko indé dañ ko seddelé ñi nga xamni ñom ñoko yeyo ngir li nga xamni mom moy magal li nga xamni moy wéru koor mu doon lu am solo liggéey bi ngeen ko gisse rek nonu lay doxé moy dañ koy togg diko wajjal lepp lo xamné rek lu mëna luñ mëna jariño lo ci wéru koor ci ndogu yu am solo ci ay ñam boole xéti ñam yi rek ñukoy wajjal ngir diko téralé ñi nga xamni mom ñoy wor waye diko magalé li nga xamni mom moy wéru koor non lañ ko wéyélé ci khalif Serigne Touba yi fi jaar yépp ñukoy def defit wu am solo waye njabootuk mam Cheikh Ibrahima Fall ak la ci askano lepp di taxaw ci taxway yu am solo yoy di ko jébal njabootuk Serigne Touba Cheikh Modou Bamba gudum ndogu yi ngay laaj nu mu démé ndogu yi mom ndigal la lo xamanteni bi ndigal Serigne Touba la mu digal ko mam Cheikh Ibra la dala ci Cheikh Ibrahima Fall nak ba ci Serigne Amdi Fall Modou Medd mi ko fi nekkal yalla fi yagg ta ndogu wër kep ku fi nekkal nekkal Cheikh Ibrahima Fall rek liggey nga ko liggey bu kawé ndortu ba met ci mom mi tay mom mi nak yobbu nako fo xamanteni bi mbollem ku so yaakar nak Serigne Touba rek soxol sep na ci ndax mbirum Cheikh Rafal mo demé non amul tank gannaaw tank nam rek la am Cheikh Rafal mom ku ne ci jotaayam bi di mom so mané mu manal la so xamul dana la xamal so amul dala amal lolou nak moy liggey bi ni Serigne Amdi Fall mom Serigne Modou Mbenda yalla fi ak tan ko wër waye mo fi nekkal Cheikh Rafal mo liggey bi gis nga ni mu tollu ni tangon ba tay bolé ya ngi wacc mënta jeex té mbollem fukki kër Cheikh Rafal yi fofa dem da nga fay fekk lu melni waye nak mom mi mo nek ci bop keur yi kon nonu moy liggey bi ñi ngi koy ñaanal mu yagg fi sandu ko wër di ñaanal kon door bi di Cheikh Amadou Moundakha mu yagg fi sandu ko wër di ñaanal mbolé bi defal Serigne Touba Cheikh Rafal ak talib yi yépp ñu yagg fi sandu ko ci barke wër wi ba seen yene jëpp ñu mën ko agalé ci barke Mam Cheikh Rafal bi ñi liggey lolu dal señ bi moy li mëna no sanni ci mbirum ndog yi liggey la bax wa ñu koy wajjal nak mom wajj tay bi mom ma sha Allah manam muy sulaw wax lepp ndax wajj tay bi demé na no xamanteni bi ma yeus ko wax ndax kep sa yaakar na Cheikh Ibra buñ dé sentu wér yi amato jam wér yi xasse téru lepp lo am muy sa alal muy sa doole sa wërseuk sa poos dara du ko fekk lepp dang ko jël ñew jébal ko fi nekkal mam Cheikh Ibra bis bu sét tam mu def lu kawé ñor fi ñëw ko fi nekkal Serigne Touba lolu moy wajj tay bi wa su nexé fi nak mom yeg yeg buñ ci am bobu du les mëna wax ndax yeg yeg kenn mënu ko wax waye nak xana ñu wax rek lu ko nuyu waye yegi mom kenn mënu ko wax waye bu xé fi yalla kessé la ñu yek ndax yalla lañ ci sakku yalla mom ci sakku nak mom la ñu yek ba yow ya tagal sa bëtt gis nga Baye Fally ni ñi def turu yalla wiñ koy bolel kenn ku ne do son buñ ci don faan basman ci kenn ku ne day melni yow tambulé ko do yeb ben kon ci sayram lol nak yalla rek ko man ak liggey yalla bu mum kon yalla rek lañ ci yek yalla rek lañ ci yek non la demé ndax liggey Cheikh Rafal mom bu dem Serigne Touba yalla rek lañ ci yek ndax yalla dum la ci wul indi ay ndogo yo xamanteni bi ni suñ ko indé dañ ko seddelé ñi nga xamni ñom ñoko yeyo mom bu 3 heures jotté rek tambal nañu waye lu aksi Serigne Cheikh daf koy daldi joxé niñ koy joxé niko Serigne Cheikh joxal mok Baye Fally ñom la ko andal xamne bu ñewé dana bind list fepp fo xamne ndox war na fa dem ci keur Serigne Touba yi
ak cheikh si ak talibé yi nonu lañ koy non lañ koy joxé muy yi nga xamné dañ fay yebal ay nit bay fall yi ñom ñokoy yobbu ji yor nañ seeni liste dem yobbu ji ko li nga xamné it moy li ñuy joxé fi mom non nga ko gisé rek mom am nañ lu mat ñetti barap wala ñent yo xamné bu ne ci li ñew dañ ko fa yobbu buñ ko yobbo li nga xamné nañ koy sédélé ni nga ko non nga ko gisé rek nonu nit ni woré señ mam mor señ cheikh abdou wala señ babakar wala ci ñom pam ndjay manam amna ñent li ñent barap yo xamné wala juroom yo xamné bu ne ci dañ fa yobbu lu bari ci ay ndab amna ño xamné dañuy ñew taxaw ñu jox leen fofu amna ño xamné dañ leen koy yitt waye lepp lu fi ñew it nona lañ koy joxé bam jeex tak ba dara dugul ba ni nga ñu fekke ni légui yaakarna fekk nga fa ño xamné ña ngay laaj señ cheikh ay ndog li fi ñew it bari way gi foko tak wessu nako waye likoy laaj it alhamdullilah rabbil alamin mel na ni niko borom bëgge won ci ndogu yi nga xamne bari na lol ba yegg ci lol waye likoy laaj non la deme ba nga xamne lepp lu fi ñewit joxe nañ ko bam jeex tak ba waxtu wuñ fi joge danañ fi bayyi ño xamne sax day melni dess leen mëna jox kon dal li lenn la won ci ndogu yi mu doon bis bo xamne teew won nañ ko fi ci ndogu yi ni mi ñewé ak ni ñu koy sédalé fi ci Touba jere ngeen def niñ len ko waxe ci bop xabar yi ñaarelu conférence ou académie minanul baxil khadim biñ doon amal aljuma ji ñu genn fele ci juma yi darul minan dañuy and tewlu résumé biñ ñu defal ci thème bañu fa doon waxtane académie minan di kurel buñu xam ragne ko lol ci yëngu ci xam xam juma yi darul minan ci Touba nim ko baxo ci wéru koor wu nek di wéel jotay xam xamam aljuma ñaarel ji nak ñu tannon ko tann ci tombe bu am solo Serigne Abo Mbacke Bachirou Mor tefal ñu waxtan bi feggo ci ak Serigne Muntakha Mbacke Ibn Cheikh Mohamedul Fadel Bachir seen waxtan doonan anam gi Serigne Touba doon jëflante ak ko xamni dafa wuté ak mom mu doona nit waxtan bu am solo ñako téy won bekk ci lool tay moy aju may ñaarel ji xamne dañ fay dajé won defi def waxtanu koor dañ koy defé ci yor Ramadan ci jakkay jumaay daru minam ji dañé amé ci penc ci yoon bi yépp penc mo ne ab kurel nafa di sam ndonal serigne bi lim fi baye ci walu xam xam dikoy kurel bi koy sam fi de academyatu minan baqal khadim nak mo don amal ñaarelu waxtanam tay ci koor gi tam bi don manhaju shaykh al khadim fi ta'amul ma al mukhalif anam gi serigne touba da jeflante kep ko mu bokulul limu nak ci walu pass pass walu la nak liko andi woni moy xew jamono yi rek wote yu bari xaccu beek di jobi sajante bi danaka ci internet bi ci ta wote rek waral ko wote wurta andi juyo wote ak jappandal la warona andi juma ji tay bo fi nekke buntu mang koy leral ci bir waxtan yi bo fi nekke buntu yu bari da warona andi jappandal bo ma bu joge rek fo la gëna ci nga jaar fa jall lolou la wote warona jur waye dene wote jur juyo nak lolou moy lañu ngagne kon lolou mo andi won tam bi ndax buñu démé ba wote am ba ay mourid di jaaral ak ab jammarlo ñeneen ñu dul ay mourid lolu ëpp ñu andi wanane jëm ñoy señ Touba kenn musta deglu gën wax señ bekk ñi mo yaroon ci mourid gi jamm rek la nekkon ak ñoom and ak ñoom ci jamm gis nga nat na ci bir waxtaan yi digënté nak Sidil Hajj Malik si nekkin wu rafet señ Bachir nak liko ci minam jëflinte bu rafet bañ da jëflante kenn ci ñoom ñaar musta am lu xew ci moom ci lu kee wara yëk te yëguko non la ko waxe wala ne mom ci bopam mo ne man mi ngi dem na ci Alhaj Malik ay yoon fekk na ko ndar fekk na ko tewawon fo ci damay taral ba fa tera nga yam rayatul ikram wax dima rakkel xar kanamam dima laaj seen bi dima laaj bokk yi nga xamne kon lool rek mo doon doxi mu seigne touba digeunte nak touba bi ñu na ci nga xamne yeemuñ sax fi wote ak mom way dañ ko don xex tek koy tuuma genn koy kërëm tuuma yu soofay na metta ko and ak lool lepp mu jëflante ak ñoom jëflante bu rafet donte mom musta noyal akub nonu l'islam mom lam waxon moy washat wali shabbi anni la udahinu mushrikan kenn munu ko jele ci lim nek waye nak ci jamm lay jeflante ak ñoom ci jamm ndax loolu la fassante borom waye jeeri nganna yak jamarlo jeer wute señtu ba musuko sekk sa towa bi ko don xex musuko sekk ñoom ndax daf na won man lima fassante ak sama borom andi nako ci bir waxtan yi lima fassante ak sama borom moy ci jamm lay dox señu ma ray sax jiit wala jaan wala dara lu amako ru ko kon do ma adama mutta kon dal ci jamm la nekkon ñama wutel ñepp ci non la da toxe ñom dem na ba wona lolu mo indi mu wanane ngir yi ñent ngir yi seen kilifa samay kilifa ñom ñepp
مالك امام الشافعي احمد رحمه الله ابو حنيفه ما ائمتي في الفقه مالك العلي والشافعي والحنفي والحنبلي تاريخ من ني نيب سماي سيرين مشايخ سي مشايخ سيدنا الجيلاني والشاذلي مع التجاني لا لم يبقى وانا رك موي لن نكر لا نك الاسلام جنلا كون اومتي اومتي خاجك سين لول سيغ توبا نكون كون ني سيغ منتخا دي واخ نانكو خام تا دوندوكو خام سيغ توبا تا دوندوكو نك لول رك مو اندي وون اندي موضوع بي تاي اي تي غيناو اكتواليتي داني جال سي سونو نياري لو خاج دي دوسي سبيسيال assalamu alaykum mbokk yi and ak ñun ci sen web tv m28 news tay ji di fukki fan ak ñent ci wéru koor wi ñu ñew tay fi ci darul moti ñew bi nak liko waral ak sen web tv m28 news moy ñu am mbekté fekk fi ay mbokk yu am solo moy mo assasatul wafa li huquqil iman moy kurelu xam xam bobu nga xamni ñepp xam nañ ko fi ci darul moti muy taxaw taxaway bu am solo ci xam xam muassasatu wafa mi ngi soso 2006 lañu tambalé nasko waye waxtani ci bopom nga xamantene dañ koy def ba légui ñukoy taxawé diko def waxtu yima wax yow ni mom lañu def nonu mom mi ngi tambalé 2007 ci biir loolu itam muassasatu wafa dafa doon muassasa bo xamné dafa dajalo ci mbolem ay borom xam xam ñing ko xamé daru moti dekk la bo xamantene dekk xam xam la ñi nga xamantene itam ño fi nek itam di yëngu ci loolu ño dajalo won sos muassasatu wafa waye muassasatu wafa itam biñ ko sosé dañ ko teunk ci ay commission yu bare bare mën nañu wax né lima ci mëna lim moy commission bo xamné mo yor walu exécutif bi moy qiyada bi ak commission bo xamantene mo yor lepp lu jëm ci walu culturel moy saqafa ak bo xamantene mo yor lepp lu jëm ci walu walu technique ak bo xamne mo jëm ci walu ittima ak bo xamne mo jëm ci walu i'lam moy communication ittima moy jëm ci walu social ndax kurel gi day yëngu ci walu gogu itam xel la ci ñew tut teunk muassasatu wafa yi ma jox yëpp muy commission yi nga xamantene mo teunk muassasatu wafa benn bu ci nekk amna taxaway bu am solo bo xamne da koy taxawé ci at bi yëpp waye nak bu ñëwé ba ci biir koor bir wéru koor nga xamanteni activité yi ci lay gëna fess commission yoyu benn bu ci nekk amna taxaway bu am solo bo xamne da koy taxaw fi mën na kon ci teunk mën na ma wax ni muassasatu wafa dal ci gattal li moy liggéeyam su ko defé koor bi itam activité yi day gëna feñ waye téwul nak budul koor bi itam amna activité yo xamanteni ñing koy def ndax muassasatu wafa yamu rek taxaw ay waxtaan waye day dimbalé ak di jappalé ba ci jàngalé katu alcorane ni ci dëkk bi jàngalé xam xam yi ñëw ci dëkk bi muassasatu wafa da len di taxaw mbolam ñi nga xamantene moy aje ni way neewju doole ji tam muassasatu wafa tam da ci taxaw taxaway yu am solo yo xamne ben bu ci nek rek buñ ko tekkali won da ngay xamne kon muassasatu wafa liggey bu am solo la bo xamne lepp nak liñ ko may nak moy teunk ko taxaw ko tak ko ba melni ab say waaw finance mom source ñi ngi tambalé ci ñi nga xamne ño nek ci barak ño nek ci muassasatu di fi liggey benen bi ci top itam moy mbokk talibé yi ak mbokk jitt yi nga xamantene xeyna bëgg nañu barké liggéey bi safna len ñu bëgg ci barké lu itam ñom tamit kenn ku ci nekk ya nga yëkuti sa Allah diko ci def xana amna ay portrait yo xamantene wa ñu yor walu communication dañ koy faral di génné une say sax du téena képp ko xamantene bëgg na barké lu ci bu jaaré ci barab yoyu mën na ci barké loolu moy source yi nga xamantene muassasatu wafa da koy taxawé dama wax ni soxna muassasatu wafa bokk na ci muassasa bi nga xamantene mo inspiré mbolem waxtaan yi nga xamne dañ koy faral def ci juma yi ak ndog yi bari na ci yo xamantene fi lañu inspiré wol lañu def waye relation yi ñu am tambalé ko ci juma ju mag di ci Touba muqaddam zakhadma dañu ñew fi ñu tamit dañ fay dem muassasatu wafa yamut fi rek amna daru man nan gele ci Touba itam muassasatu wafa amna fa bo xamantene mo tamit mi ngi jokk ak daru muxtigi wa tew nak yenen mbollem fo xamantene ñu fa yëngu ci xam xam muassasatu wafa talal na len loxo di fa dem ak di jappalante ñom ci li nga xamantene non la ko laaje waxtaan wi de ñu ma won wa al wafa fi dal moti ñu ma won ma ñew waxtaan na ben tombe bi nak mo di ne tem bi mo do ne suñu mag ñi suñu sëriñ bu baax ñu fi nekkon ni ñu moy bi ñu moyante alquran bëgg alquran fonk alquran mu jarale lu nekk lolu am ñaar laaj modi ne lan mo tax lan moy asbab yi muy ben ak lan mu koy wane lan moy firndel ni ñi kat bëggone alquran bi dama jox ko ma recommandation modi ne bari na waye dama bëgg tuddi ñett modi ne dañu am ben politique bo xamne ñu sensibiliser
di conscientiser xalé yi xamal leen lepp lu dul jang di alquran jang diine xam diine lool mo gën lool buñ koy defay sen mu ancré sen bopé rek kenn du mëna dox sen dignité ak jang dañ fa ko sen diine jang alquran te xamne jang alquran lu mu yag yag du len tardal jang jang uti xam xam du tardal kenn bo paré inshallah sa morom lu mu la way dang ko jot ba raw muy ben comme recommandation kon jil ak generation yi gor gor dela def ben depp wagneeku dem ci al benen bi modé né comme recommandation de lu bax ñu créé ben fond national fond bo xamné de solidarité pour daara yi pour soutenir da fond bo nak état na ci duggal seigne daara yi man yow médecin avocat seigne daara baykat ku nek lo man def ko ci téra tax ñu tekk ci ay loxoy woor man nañ ci am ay milliards tek ben programme bo xamné pour soutenir daara yi la yi taxaw d'abord yi amagul ñu tek ñu né région bu nek dañ fa am chaque année au moins def juroom fuk wala témé dara dir ay enseignant di len former di len fay buñ ko bëggé di fi nek Sénégal ci ay muslim yalla baxé len man nañ ko muy deuxième recommandation troisième recommandation moy mënu ñu développer ce pays réew mi tant que ñu ngi continuer di ignorer dara yi liggéey dara yi doomi dara yi kon dañu am ben erreur depuis indépendance ñu jël dara yi tek falé liggéey dara yi tek falé ñangaram dara yi tamu ñu ko jëmuñu ko topro on est mal parti légui nak lan moy solution bi nañ sét suñu sëñ fi nekkon suñu sëñ fi nekkon sen dund sen valeur sen jangalé ñu jël ko duggal ko ci école publique xalé yi jang xam né am nañ ay référence am nañ ay modèle depuis l'école pure ba légui dana tax jom ji ak bëgg sa réew ak wër ak mandu am patriotisme lolu te du am complexe devant n'importe qui lolu dina tax ëlëk ñu buñ bëgg déwal su bëla économiquement socialement sunu page spécial tay ñu diko doré ak effet mouride di xew xew yi gëna marquante ci yoonu l'islam rawatina yoonu mouride bu déllu sé ñu di leen ci amal ak jàngat dañuy and téwlu effet mouride ginaaw bi mu bayiko ci tukemba wacc ndakaru jugge fa ñew ndar geej ñew luga ci ben fan wa ci wer koor ci serigne cheikh cioro mbacke bamu fu jugge ñew bari jamm sisse bamu fu jugge ci juromi fan ya ci wer koor ci la aksi san nosi ci serigne nasir lo ñu gën ko xam ci serigne sire lo fa la woré la dess ci wer koor wa ba ci ñaaril fan wa ci kori wa serigne nasir lo bokkon ci mak ñi ñeuk jaayante ak serigne touba doono nit wolorem jitu serigne touba khadim rasoul di wote ngan gogou mom la sannosi di magal ci juromi fan ci wéru koor ci wéru avril ci fukki fan ya ak jurom ñaar ci atum 1903 ci la mbaxane job di doomi la jor ngone la tir job ñewé won daru marnan ci ndigalu autorité coloniale yi ando nak mbollem chef de canton bu nekkon ci digenté kadior bawal sin ak saloum ginnaw ay touma yuñ tegaton ci serigne touba khadim rasoul ne dafa fat ay ngannaay ci bir kërëm lolou moy sababu gennatuk serigne touba khadim rasoul ci rewum senegal jëm gannar gannaaw efemoree dañuy jall ci revue des khutba di khutba yi gëna fess ci aljuma ji ñu gën te yenn ci imam yi def ko dañ ci and ak serigne jiri bama yalis dal leen ak jamm mbokk yi ci seen revue des khutba niñ ko baxo amal ak yenn aljuma ju jot ci seen chaîne M28 ñu doore ko ci dekk bu mag bobu di Touba fofu ci juma ji serigne afia ahmad ñang def fa bayan bu am solo ci leral kuweru koor ak ni nga xamne non la ko serigne bi daan dundé ak ni mu ko daan dundalé ginaaw serigne bi it ñi nga xamne ñoom la fi bayyi ni ñu yéssalé ndono loolu gën ci a def jéego yu am solo ba fi mu aksi tay ñu gëna bayyi xel baax ci li jaamu yalla yamul ci julli ak wor ak jangal qur'an ak tuddu yalla waye jaamu yalla ci bi jaamu yalla yi nak ci la bokk ta lu sakan lool la ta am tono kon yalla yalla dafa dégg ak top té li nga xamne mom la koor war def ci julit yalla ko koor def ci ñun ta bayeenu ko nak ta ñag ko téwé ay at yu bare bay ta and ak yore carton ak pass batay mbokk yi dañu dess ak yeen ci dekk bu sel bobu dem ci fi ñu nan aliya fekk fa imam serigne ahmadou rifa'i momit mo def khutba bu am solo jëme ko ci julit bi ni nga xamne non la wara gor gorlo gëna farlu ci dundal wéru tedd wi di wéru koor waye yit
ñi nga xamne dañoo saggano nit ñu fexé ba dabatal manam rattraper li nga xamne mo len raw ndax koor kat moy li nga xamne moy li gëna gaaw ngir tabal julit bi aljana bis yi ñu toll ñu xamne suñu borom yoroti nañu yermandem ak njeggelam ak ku ngotam ci sawara ku raxas ndabam taatan mu sotil ko ko ca yal nañu dimbali bañu man ko joxe nem ko santane bañ juuce ba fessel del muy bis yo xamne suñu borom moko tanal julit yi ci atmi muy ay fan ñetti fukki fan danaka nak genn walla gi leemu dem ay wajile ku ciagante dalon wala ñak xam bam tek ko fi ci kaw loxom na xamne danaka genn walu wer dem na ci dundum te du delu ci wat ko xamne yit mi ngi don gor gorlu ño ca bokku yam mok koka na fexé ba taxaway bam ca amone mu yokku ko ndax la dem na te du delu ci wat batay buñ jugé fofé ci aliya ñu dem fofé ci ndam fekk nañ fa imam serigne mbacke abdourahman waxon nañu yit ne li ar nit seen yi ar nit ci aduna ba mucc ci setané ñatt la ben ba moy tuddu yalla ko dool ben moy deug taxo jakk ñett ba moy di jang alquran diko setal ba ngay ñett yi ku bëgg mucc ci setané nga taxo kon tuddu yalla ngi ci biir mbokk yi kon ñi ngi ci wéru ramadan nañ passer mbax la kon nañ yok liñ doon tuddu yalla ñu dal di ñew fi ci Dakar ci jumaa ju mag gi di masalikul jinan imam serigne basir lo mom tamit def fa khutba bu am solo ci lan ci waxtane ñi nga xamne ñom koor wacc na len lu melne ko wop wala koy tukki wala soxna so am gant batay ci sen rewi de khutba fofé ci geejeway imam serigne cheikh fatma mbake momit def na fa khutba bu am solo ci leral lu soxal dunduk nit ñi ci domaine yo xamne domaine yu wote la rawati na nak li nga xamne askan wepp ñing koy yegëndo lu melne jafé jafé dundu bi ak jeexé li nga xamné covid-19 bi bayinako fi ci walu dundu gu cher melna né jabooti borom kër yi am nañ jafé jafé yu metté metti ci ñeug yi nga xamné day wéy di yokku waye xam ngeen né koor gi dé soko mengalé koor daw ga ñeug yépp yokku na té li ci gëna yéme moy yokku gi taxawagul ba légui mi ngi wéy rek ñu koy jëlé bitim réew té monté dé waxon nañ né 2017 danañ ag autosuffisance en riz lolou programme bu mu teureulon la waxon ko annoncé won wayé juromi at ba légui gisuñu autosuffisance bobu ba légui ñi ngi importé ciép bi ñi dundé yenen ñi dundé lu ci bari itam dañ koy importé kon lolou day wané né war nañu déllu ci ñangulém mag ñi Cheikhul Khadim jangale won na né dé leen sukkandiku ci seen bop ndax su ngeen sukkandiko ci kenen mu manal leen té ku leen manal sañal la té ku la sañal jaarale fo xamné dana juuyo ak sa paspas jangale momu faawu ñu ci déllu suñu bëggé développer suñu réew yi nañuy sukkandiku ci suñu bop nañuy teurel programme yo xamné milliards yi ñi def ci infrastructure yi nga xamné xeyna lu ci bari prestige la amna ci yo xamné nak amna njariñ infrastructure yi waye milliards ay juni milliards ñukoy def ci yenn infrastructure yi suñu amone volonté politique def ko ci mbayum ciép ba légui chômage du ndaw ñi dana wañéku waye autosuffisance en riz danañ ko am kon bokki fofu lañu yem ak yeen ci seen rubrique rew bi de khutba ñu di leen jox dajé ay juma ji ñu dem inshallah ci seen chaîne M28 jaajeuf seigne Djiliba Madialis dañu jaara ci xaj bi tecc suñu page spéciale mu yobulu bëss bi Serigne Touba khadalahu Allah makhtar la masna wax Serigne Issa Dienne mba du ngeen yaq dugub mu ne ko fasunu ko yene Serigne bi ne ko ndax xam ngeen luy yaq dugub am ku ne ko xana modi toglu upp ba nopi diko wetti Serigne bi ne ko niru nako nak waye du mom yaqdugub modi lek ba sour te do def lu neex sunu borom ba mu res mu donon yobbal bu bes bi fa lañu jaare ndar kep activity tay bi di len dig dajé ba dimanche bi ñu deugmal insha allah di len ñaanal jamm te diko sakku ci yeen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh